aoudu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. kon nu dellusiwaat ci dénkaanam Abdullahi al-Maskur ak doomam ji ñuy wax Ousmane. ci noonu mu ne ko Ousmane maa ngi lay dénk ngay moytoo def bàkkaar. xanaa xamoo ne yàlla bu bëggee ab jaamam mucc da koy bàyyiloo def bàkkaar. li feeg yaa ngi def bàkkaar xamal ne mucc goo te war ngaa gën a góorgóorlu. dee boole ñaaw njortu ak rafet njortu. ñaaw njortu ba buñ ne woon sawar kenn rek ka fay dugg nga jàpp ne yow la. waaye tamit rafet njortu ba buñ ne woon aljanna kenn rek ka fay dugg nga jàpp ne yow la. bul xeeb benn bàkkaar del tuub yëpp bàkkaar yu bari yu tuubul dina tax suñu borom tëjal la ay buntoom tëjal la buntu yërmandeem. xanaa xamoo ne bari waa na ko bëgg a jàng alxuraan te du ko mën a jàng la koy waral mooy bàkkaar yu bari yu tuubul. waa Ousmane yaa ngi naqarlu li ñuy def sëriñ daara bi ak alxuraan waaye ndax yow yaa ngi jàng alxuraan bokkutul jàng de yow ak ñoom yéen a yem ndax bu ñu doon lim sa suñu borom ñi nga xam ne ñoo woon ginnaaw alxuraan ci ñoom lañ lay boole. ci noonu mu ne ko Ousmane sama doom maa ngi lay dénk ngay jàng lixlaas ak falaxi ak naas suba ak ngoon dina la aar ci lépp waaye tamit del jàng ayatul kursi yu ci bis bi lu bëree bëri dina la aar ci jinne yi ak mboolem luy lore. ne ko sama doom defal bañ a lor kenn muy sa gàllaaj ndax ku dul lor kenn kat kenn du ko mën a lor. na nga def sarax muy sa saafara si ngay aari sa alal. aji laaj ji bul ko gëdd te it bul ko xeeb boo yoree jox ko te yàlla tax boo yorut itam na nga ko wax ju rafet. ci noonu mu ne ko sew sama doom bul tiim ak lekk mukk te waxoo bismillah bul noppi mukk te waxoo alhamdulillah te xéewal yi dee ci fàttali ko suñu borom ndax am na ñoo xam ne bëgg nañ ko lool te bala nañ ko am dañuy sonn lool. sama doom del dimbal nit ñi ci la yàlla jox te bul bokk ci ñi nga xam ne du ñu def ci lu baax ñëpp xam ko siiw fépp te it ku ñu defal mu siiw. na nga def lépp loo xam ne sa loxo ndeyjoor def na ko sa loxo càmmoñ itam bu mu ko yëg. ci noonu mu ne ko Ousmane sama doom ndax xam nga ne yàlla suñu borom mosula yónni ab yónente ci dul aw làkku nitam ne ko bokk na ci sartu mu jaddit day peek làkku nitam te di ci wax. ne ko amul wenn xeet wu mës a jëm ca kanam wala mu bëgg a jëm ci kanam te jaareewu ko ci làkkam. ne ko Afrique rek ngay gis ku bàyyi aw làkkam di wax leneen loolu nag li mu leen jural mooy ñoo gën a des ginnaaw ci adduna bi. yónente bi yàlla yónni ci ñëpp li tax alxuraan di arab mooy mboolem cosaanam dañ daan puukarante woo ci arab ak man bi suñu borom bëggee mu tuufu nag da ko wàccel téere boobu arab la gàcceel na mboolem kuy làkk arab kon loolu li ñu ci déggee mooy benn réew mënta jëm ci kanam ci lu dul muy sukkandiku ci làkkam.